asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. fan yi ci ginnaaw ñu defoon ak yéen waxtaan jëm ci enregistrement yi nga xam ni ay nit danañ koy faral di enregistrer ay waxi jàmbur wala ñu koy def main libre wala ñuy partager ay vidéo ak i audio ak i son ci anam yoo xam ni yi lislaam da koo jam. loolu dañ ko dugaloon ci cadre tooñ mi nga xam ni amul yamukaay ci ay wàññentam fii ak fa ñu jëm ëllëg. loola ñu ca waxoon ca lañu nekk ba tey nag day am xëy na rek précision bu tax ñu koy def ndax dafa am koo xam ni ginnaaw bi ma ko waxee wax ni façon boobu daal képp ku ko nekkee na la leer ne yoruloo màndargay jullit màndargay naafiq nga yor, mooy di wor di wuruj di rambaaj di jaxase di jëw. yooyu façon du façon jullit, façon yi naafiq la. jullit xàqan dafay moytu façon boobu nga xam ni dafay xajamal lislaamam. loola moom lañ ca waxoon te moom lañu nekk ba tey. mu am mbokk moo xam ni mii ginnaaw ba woo nañu xamal ñu ne ñu moom def na lu xaw a nuru loolu, waaye ba ñu ko dégloo gis nañ ne la mu wax ak loola am nag wuute. loolu dafa garaaw goo xam ni gi li ci wàcc ci ay xadis ginnaaw ba suñu boroom waxee ci alquran wala tajassasu. tajassus nag mooy espionner, lox mboot, yëddu ak di yër ci doomu aadama loo xam ne lii sa yoon nekku ca. loolu dañ koy tere. alquran wax ko ci façon bu leer nañ, ahadis yu bare rot yoo xam ne yii àgg nañu ba ci di diggée ne yowmal qiyaamati nit ki danañu jàpp bronze mooy xànjar wala boog xeetu weñ gu mu mën a doon. loola dana doy cib tàngoor moos ñu lakk ko ba mu ruy di ko sotti ci say nopp. loolu defe naa ne dara jaru ko ab jaam di ko jënde ëllëg. bu ko defee nag yooyu dañuy saxal rek ne noonu moom moo ci suñu position par rapport ak li nga xam ne moom lañ ci xam ci diine. waaye boo weesoo diine ñaawaay gi, yiwadi gi, xayadi gi ci suñu baax ak suñuy baaxi maam. mbokk moomu nag ba mu ñu waxee gis nañ ne ndeke waroon nañu indi benn exception, mooy koo xam dañ ko ciy sette istisna. kiñ ciy sette nag mooy nit ak kamu yilif. kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. kenn ku ne ci nit ñi, kenn ku ne ci jaami yàlla yi sàmm la. te sàmm bu nekk it nag dees na ko laaj ëllëg la mu doon sàmm lu mu doon. sàmm nag suñ koy wax dañ koy joxe ci misaal mi gën a xel nangu, mooy nga jël ak jur jële leen ca biir dëkk ba, seeni boroom jébbal la leen, nga ŋàbb leen jëm ak ñoom ca àll ba ngir ñu wëtti yóbbu leen ca bërlu ba. foofa léeg-léeg dafay àlle, till yaa nga fa ak yeneen xeeti ndégment yoo xam ne boo sàgganee ñu ruur ko. boo sàgganee tamit ñàkkul ab paale na nga ca wet ga di wit lum ca yóbbu njogonaloo ko. kon yow sàmm boobu sa bët wërta teggiku ci loolu, sa nopp wërta teggiku ci loolu, sa teewlu wërta teggiku ci loolu. loolu it nag moo war boroom kër ci doomam, war jëkkër ci jabaram, war ki nga xam ni kii daal moom la ñu sant muy sàmm daal. loolu lépp lu ko ca war la. kon kooku bu fekkee ne dafa nekk ci position sàmm, moom dafay daal di am sañ-sañu nag di contrôler li muy sàmm ak moyen bu mu ko mën a sàmmee, ndax loola bañ a ruur. bu ko defee nag
loolu benn exception la boo xam ne bi faaw ñu bàyyi ci xel ndax boo demee ba nga xam ni yow tey jii sa doom wóolootuloo ko ci aw jëfiin dina jaadu ci ngay yëddu léeg-léeg portable am ndax àgg nañu foo xam ni moomatoo ci sa bopp waaye doo ko jox entièrement da nga toog ba yàgg di ko xool di ko contrôler loolu moo waral bari na ay borom kër yoo xam ne am nañu compte WhatsApp ndax di xam seen doom ban waxtu lay mujj a connecté ci guddi gi ndax loolu dafay feeñ am ñu ko am compte Facebook ngir di contrôler seeni doom lan la ñuy partager lan la ñuy xool lan la ñuy lijjanti ci biir Facebook bi donte mënoo leen ko tere loolu mooy kon xeetu yëddu boo xam ne bii dafay daal di dagan ci borom kër ak i njabootam yi nga xam ni moom la ko yàlla dénk kazalika diffuser ay vidéo wala ay audio dina jaadu ci naafeq boo xam ne bii daaw moo fi waxoon nangam ren mu bëgg a dikk wax safaan bi te teg ko ci bakkanam dong daaw jéeg nga toog di saaga nit di ko xas di ko ŋàññ di ko wax kàddu yi gën a jékkadi ren nga taxaw di ko gërëm ak a ñaanal wala nga def safaanu loolu ma wax kooku wesaare say wax day baax pour nit ñi xàmmee till yi nga xam ne ñoo boof ci ginnaaw nga xam ne dañoo laxasoo derub xar wala derub bëy ngir bën a mën a jàpp ci jur gi kon daal loolu mooy li ñu waroon a dolli ci leeral xamle ne daal yëddu dana am fu muy dagan ci ki nga xam ne kii dafa am responsabilité moom ci contrôler loo xam ne lii bëtam mën na faa bañ a nekk waxtu wu ne noppam mën na faa bañ a nekk waxtu wu ne loolu mën nga ko wàccee rek ba ci caméra de surveillance bi nga xam ni patron bi da koo def ci biir liggéeyukaayam ngir gën a mën a xool liggéeykat yi ci yan condition la ñuy liggéey yooyu kon yu ñuy setti ci mbir mi la bu ko defee mu gën a leer asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.